bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi ñu ngi leen ndokkeel ci weeru màgg wi leen ndokkeel ci xeexu màgg bi ñu bàyyi ko muy guddi guñ doon màggal ak fàttaliku gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy guddi gàmmo. di ñaan suñu borom nangul ñu mboolem jaamu yàlla ci def yépp, jéggal nu it mboolem suñuy rëcc-rëcc te tawfiqal ñu tege ci siraatul mustaqim, yàggal kilifa gi ci suñu kanam te wéral ko, kattanal ko ñu àgg ànd ak moom ci liggéey bu màgg bi nga xam ne moom lay liggéey ba mu àggale ko fu kawe njortam. ci njëlbeen ñu fàttali ndigalul sëriñ bi ci teggiin yi ak yar bi ñu war a takkaayoo. sëriñ bi mi ngi joxe ndigal di wax ne buñ jullee ba sëlmal ni ñu bari daan def topp ci moom topp ci oto bi àndandoo di yuuxu aka wax ca kaw aka daw aka soow, loolu ñu nañ ko bàyyi. bu ñu sëlmalee ne ñëpp ànd akuk daal, kenn ku nekk rek dellu këram ànd akuk daal. képp ku am yéene ñaanal ko nga ñaanal ko ci sa bopp, ñaan ñëpp xam nañ ni ñu koy defee. jërul àndandoo di yuuxu, jërul àndandoo di daw. kon daal topp ci ginnaaw sëriñ bi ci oto bi di yuuxu aka daw aka wax ca kaw, loolu tere nañ ko, bu ko kenn defati. sëriñ bi tere na ko, ne ko ñëpp moytu. ku sëlmal rek na nga daal di wëlbatiku dellu, te bu ko kenn toppi yuuxu wala ngay wax ca kaw wala ngay def dara. loolu kon mooy ndigal li, nañ ko fàttaliku bu baax te jàpp ko te xam ne topp ndigal mooy tax a jariñoo. lépp looy def te amoo ca ndigal, boo ca yaakaaree njariñ it mën nga ko caa bañ a am. kon nag ndigal li mooy lii, mooy bu kenn toppati ci ginnaawam, ci ginnaaw oto bi di yuuxu aka daw aka yëkkati ay kàddu aka soow. loolu bu ko kenn defati, tere nañ ko ñëpp. kon nañ ànd ak dal, ànd ak yar ak teggin. ku ko am yéene ñaanal ko nga ñaanal ko ci sa bopp, ku ne xam na ni ngay ñaane. loolu jërul daw jërul yow. kon loolu mooy ndigal li. waxtaan wi nag waxtu wi xaw nañoo jot, waaye mi ngi jëm rek ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne ci la ñu bàyyi ko muy gàmmo. ñëpp xam na ne gàmmo mooy feeñal mbégte, feeñal ak cant, feeñal cofeel, jubloo màggal ku tedd ki nga xam ne moom la sunu borom feeñaloon ci guddi fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmo ci atum ñayya. bég ci feeñ googu nga xam ne xéwal gu mag a mag la gu sunu borom baaxe jaamam ñépp. kon feeñal mbégte ak sant ci xéwal googu mooy maanaam gàmmo. sant nag daa bokk ci ay ponkam. kuy sant xéewal gi nga xam ne moom lañ la jox ba nga di ko sant, xéewal googee da nga koy jëfandikoo ca la taxoon ñu jox la ko. ku la may mbubb boo ko bëggee sant da nga koy sol. lépp luñ la jox it loo xam ne xéewal la goo bëgg a sant la tax ñu jox la ko da nga koy jëfandikoo ca loola mooy bokk na ci ponki cant, mooy sarfu ni'mati li muraadil mun'im. kon xéewal gi ñu yàlla baaxee ci guddi gu tedd gi te mooy feeñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo indi diine lislaam. kon topp yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ak roy ko, loolu daa bokk ci ni ñu ko war a sante. ñu war a sante yàlla ci xéwal googu. kon bokk na ci ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp ko, topp ko, roy ko, màggal ko. kon nag loolu bu amee kon day jaadu ñun ñëpp ñu yeesalaat suñuy pas-pas, yeesalaat suñu farlu ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy ko. léppam nag lañ war a roy, moom lañu war a roy ci pas-pas, moom lañu war a roy ci jëf yëpp, waaye moom lañu war a roy itam ci jikko ak i melokaan. jikko jooju nag ak melokaan yi nag mooy li gën a rëy ginnaaw pas-pas ci li ñu war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax léppam ngëneel la, waaye nag jikko ja ci la ko sunu boroom taggee ci alxuraanul karim ci ay barab
yu wuute kon bàyyiwaat xel jikko ju rafet jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu bàyyiwaat ci xel bu baax jéem koo roy jikko jooju nga xam ne fa mu ca yeggoon bindeef yépp lot nañ ci yegg ca sëñ baa ngi wax ne wana kullu zi ilmin wa sa'yin wa rutbatin ani Mustafa fi xulqihi al-haa'iz al-ulwi mu ne boroom xam-xam yépp ak ñi farlu ci jëf ju baax ñëpp ak ñi ami daraja ci suñu borom ñëpp lottu nañ ci yegg fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yegg ci jikko ji kawe labista thiyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla mu ne ko teraanga ak kawe ak ngëneel yépp yaa ko lambaayoo li fi nga yegg ci jikko ju kawe bindeef yépp lot nañ ci dab la ca kon loolu lu mat a bàyyi xel la mu ne ko laqad jaa fi lqur'ani ma dallana ala taqaddumika al mu'ti al ataa il mukammali wala mukammili alquran dikk na andil ñu ci yow tagg la tagg yoo xam ne mooy gën a firndeel di gën a leeral raw gi nga raw ñëpp te raw googu mooy lépp gi nga xam ne ku ko xam te topp ko da nga ci am ak may gu kawe da nga ci jële it ak mat laqad jaakum qad jaana maadihan lakum min allahi dil arshil azimi al mufaddili mu ne ko aayab laqad jaakum ba ñëw ci alquran ci mujjug suuratu tawba dalay tagg te muy wax joo xam ci yàlla la bàyyi ko yàlla ma nga xam ne arash yu gën a màgg ci li yàlla bind moom yàlla moo ko moom te yàlla mooy kii yor ngëneel te di ko joxe te moo la ko jox kon yàlla mu kawe moomee moom ci boppam moo la tagal boppam ci aayab laqad jaakum kon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom yu kawe ya donte kenn mënu caa yeggit dafay nekk kon lu war ci bépp jullit roy ko nag balay mën a nekk faaw nit ki jàng ba xam melokaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam suñu diine ak xam jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam jaar-jaari ay saxaabaam ak xam jaar-jaari gaa yu baax yi nga xam ne dañ ko roy loolu bokk na ci liy dimbale nit ki ci mu roy ay jikkoom kon ku bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ka la gën a jege ci taraw la rek ka la gën a jege ci koo xam ci nit ñu baax ñi te kooka jiitu la ci jikko ju rafet gën laa kawe jikko rek nga tàmbalee ci kooka di roy te xam ne kookee boo ko royee yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu dana bokk ci li koy gën a jegeel kon mu ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax ci wàllu jikko gën cee farlu te xam ne mooy li gën a kawe ci lu ñuy nawee nit mbaa ñu ko koy bëggee mbaa ñu ko koy tagge jikkoo ca féete kaw nit ki mën naa bari xam-xam lool des ci wàllu jikko mën naa farlu lool ci jëf ju baax des ci wàllu jikko mën naa am sax ak may gu bàyyi koy suñu borom am fa daraja ba noppi xaw a des tuuti ci wàllu jikko loolu lépp mën a am kon jikko moom da fam nekk daa kawe lool te yàlla dafa ñoo digal ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikko ci lépp sax waaye rawatina ci jikko walakum fi rasulillahi iswatun hasana buñ delloo kon ci alquran nañ ci fekk ay aaya yu bari yuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci aaya boo xam da koo tagg woo xam ne daa tënk tagg yépp muy wa innaka la ala xuluqin azim mooy nee na ko daal yow daal jikko yu kawe jikko yu rëy rëy jikko yu sell yu màgg màgg yu tedd nga am yoo xam ne xam dayo ba ak wax ko mbindeef lot na ca kon tagg na ko ci mboolem jikko yu rafet yi yépp taggiin wu kawe wu mat wu rëy kon ci jikko yépp la ko tagg waaye nag buñ delloo ci alxuraan dañ fekk mu di ko tagg ci ay benn ti jikko yoo xam ne ci jikkoom yam ko tagge yi te wax jee ëmb ko ca la bokk na ci jikko yi ñëw ci aay bi sëriñ bi tudd muy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim mu ne am ngeen yonent bu yàlla yabal ci yéen mu bokk ci seenu xeet yéen doomu aadama nekk nit waaye day ku amuk ñëwantale ci yéen koo xam ne lépp lu leen di sonal rek da koy metti bu sañoon dara
benn coono du ngeen ko am lépp luy coono bu jëm si ci yéen rek lu mu ca man dana ko fànq ci ñaan boroomam ci digal leen ci tere leen ci taxawu leen kon loolu bokk na ci lim ko taggee mooy am ak yëg ci jaami yàlla yi rawatina ci jullit yi am ci ñoom ñëwante ba lépp luy seen coono mu bañal leen ko te lu leen ca dalit mu metti ko lool tiis ko lool ba lu mën ci fànq koy dana ko def ne ku xër ci yéen la nga xam ne lépp lu leen di jariñ ni mu bañee lu leen di sonal noonu la bëggee lu leen di jariñ kon ku xër a xër la ci lu leen di jariñ fii ci àdduna di leen jariñ fële ci àllaaxira ba tax na fu mu toll di leen digal lu baax di leen moytuloo ab safaan di leen laabiire di dox aka wax aka jëf yu leen di wan ne nii bu ngeen ko defee da ngeen jariñu ci àdduna jariñu ci àllaaxira waaye nag ku amuk ñewante leen ku taruk ñewante la ci yéen ku rëy yërmande la ci yéen kon lii bokk na ci jikko yi nga xam ne tàggee na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yërmande ak ñewent ak yéene ñi ñëpp njariñ te bañal leen ay lor tey def kem kattan ngir loolu mën a am bokk na ci lim ko tàggee mooy neex deret neex a àndal nooy gu anta gu yëggul cig doyadi fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalisa alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin nee na ko ci sababu yërmande ju màgg a màgg ji yàlla am ci jaamam ñi moo waral mu yónni la nga nekk yërmande jaam ñépp bokk na ci la gën a fésal yërmande jooja nag jikko ju rafet jim la defal ba nga nekk ku rafet jikko ku neex a dëkkal ku neex a jaxasool ku nooy lool te bañ a doyadi nga xam ne boo doonoon ku ñaaw jikko ku wow xol kon ñëpp daañu defi bàyyi kon tagg na ko kon ci jikko ju rafet ak nooy ak neex a dëkkal ak neex a jaxasool kon yooyu yëpp ay jikko la yu mat a bàyyi xel tagg na ko ci kersa nee na da ngeen di bu leen duggati ci kër yonent bi fa toog rek di wax di bañ faa jóg ndax yéen a ngi def loolu mu am ci kersa ci yéen lool te rus leen ko wax yàlla nag moom du amul kersa ci dëgg kon tagg na ko ci kersa tagg na ko ci jikko yu baree bari kon ñu gën a bàyyiwaat xel ci wàllu jikko gën caa góorgóorlu te xam ne nit dana am daraja ju kawe fa suñu borom te ay jëfam sax du bari lool waaye jikko may rafet te ku gën a rafet jikko yaay gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa gën a jege ak mat kon ñi ngi wàccee kàddu gi di fàttaliwaat ndigalul sëriñ bi bu jëlee ba sëlmal bu kenn jógati topp ci ginnaaw oto sëriñ bi di yuuxu ak a soow ak a daw loolu bokkul ci teggin ne ñëpp ànd ak dal te ñaanal ko ci ak dal rek ak suufe kàddu kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu